xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Yawo Diop te akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee ndogal daal di limogé kii di Bassirou Kébé mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur général bu SM HLM kooke yëkkati na ay kàddu daal di xamal waa parti bii di Pastef que ne jàmmaarloog son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot na si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Yawo Faye ne léegi leer na nañu que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day daal di sélectionné ñi nga xam ne dañoo bokk ci gouvernement bi nekk ay Pastefiens de première heure te amuñu complexe ci ñoom di leen dàq benn par benn te ne kàddoom yooyu lu koy daal di firndeel moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Pape Madane Ndour la njëkk a daal di dàq teg ci Salimata Dieng te ne tey daal dina ciy teg kii di Bassirou Kébé nee nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si li ni mel lu mu ci daal di jublu moom mooy désancoriser gouvernement bi ba noppi di dérouler propre politique am ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye samp na coalition ñu ne déet te ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement dafa nekk di dérouler propre parti politique am nee nag waa parti bii di Pastef ñoom ñoo war a xam li ni mel daal di jël seeni responsabilité daal di taxaw temm ngir daal di jàmmaaloog ñoom ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu bëri ci Pastef ñoo ngi xaar naan seen camarade de parti la dina daal di revenir à de meilleurs sentiments waaye ne lu muy daal di gis moom mooy que ne kookee dafa jël yoonu boppam te ne waa parti bii di Pastef buñ ko teelu te freiné mën nañoo dem ba ci cappaandaw ga amaana dina leen daal di ëpp doole. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.